agsi leen ak jàmm fii ci Villa Saraba. sama clip vidéo lañ xamante gis ko ak teint noir bi xam nga kanam bu ndaw bi affaire yooyu noonu mu lu ki sama bët. ànd nañ lu yàgg mu ñëw dama seet si sama kër ndekete kër gi mu ñëw kër bàjjanam la. bi ñuy organiser benn fête foofu kër Ameth Thiou magam bi ñëw indaale ko ñu ko indaale nag ñu gisante ma ak moom mu aju ma man ko tey ngaa wax ak man ndax man maay doon sa borom kër de. Moi, je pense que dès que tu m'as vu, en fait, t'es tombé KO, mais t'as fait semblant, en fait. waaye fii ci man ak moom leur amour sera vraiment mis à l'épreuve. dina tàng dina metti. Yassira. Je t'ai fait un bisou. Je vais faire aussi un bisou. À qui? moo tax nag tey ma bëggoon rek toog ak góor ñi 5 minutes waxtaan bu gàtt bu gaaw rek ma wan leen affaire yi nga xamante ni si guddi Saint-Valentin man yéen laa bëgg ngeen gagné ndax man yéen laa fi nekkat ma leen doon wax pour ngeen sëgg jël boîte yi si suuf man sax damay jëlaale. kon de xanaa loolu ay surprise la fils. ay surprise la. Anani do keye wallahi dem mami bodo ma ye ba ma yo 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 sumba geli lera sama yo. waa léegi nag kan ci suñu couple yi moo nar a jël ndam li et remporter la cagnotte de 10 millions de francs CFA. Bonjour, bienvenue dans Malakbo. Tey nag c'est un jour très spécial. waaw tey la Saint-Valentin bésu mbëggeel bésu feddalante kóllëre moo tax nag si biir villa bi tey challenge du am xuloo du am défi du am tey dañuy def journée spéciale Saint-Valentin moo tax monsieur et madame Cissé créé nañu journée exceptionnelle suñu couple yi li ñuy def nag mooy dañu àndandoo ndànk dem seeti lan moo fi xew ci biir villa bi waaye nag bu leen fàtte li gën a important mooy ngeen voté ci pour couple yi nga xamante ne ñoom ngeen faral numéro baa ngi nii ci écran bi jël leen ngeen voté pour mën a soutenir seeni couple ak ci la ñu dem ñu xool lu monsieur et madame Cissé préparé. Alors, la journée s'annonce palpitante. Je pense que oui, mais je ne comprends vraiment pas pourquoi ñoom yeewaguñu ba léegi. C'est vrai, mais bon, xam naa dañuy profiter un peu de l'intimité des chambres. Ouais, faut dire que nag suñu kër gi dafa neex de. Ah, j'avoue. Maaleykum salaam. ñuy waajal wala parce que tàmmuñu leen ci tàmm. ah non ah non non cadre. Hello, hello, salam alaikum. Les couples ont l'air surpris car tàmmuñu fekk monsieur ak madame Cissé di leen xaar mais ils vont découvrir pourquoi. gis ngeen ne tey moom table bi dafa xaw a spécial parce que dañu nekk ci bés bu spécial muy Saint-Valentin même si on sait que franchement bon à la Villa Saraba c'est la Saint-Valentin. Chaque jour dañ koy célébrer. Mais nous avons quand même décidé préparer leen benn programme bu spécial pour bisu Saint-Valentin bi. Donc nag on va faire des choses yoo xam ne ça va sortir du cadre de l'ordinaire. di ngeen am bien sûr comme d'habitude ay challenge mais challenge yi amul mise. amul koppar boo leen di teg amul benn mise sauf que couple gagnant bi. dañuy am surprise spéciale. waaw cadeau bu spécial lay doon man ak monsieur Cissé ñoo misé. cadeau bi de moom déjà man neex na ma te dara xewagul parce que ñun bu ñu ko gagné man bu ma ko gagné woon ni sama jabar laa koy jox. waaw jeex waay Cheikh a jóge waay. mais moo tax léegi sama gars yi man day kaas bi sax xam naa ma anticiper cadeau bi. Père Samy nag lii la ñu woowee gentleman waaye góor dafay jóge waay. mais gars yi am ngeen ko nag jox lañ ko nag. mais Père Samy dafa romantique de. waaw vraiment.
parce que voilà quoi comme Saint-Valentin la ñu wax xale yi sax a koy féete waaye mag ñi. ñooy gunge xale yi ku ñu ci bu max ñu jëli. waaw vraiment. waxuñu ko waaye ku ñu ko waxal ñu jël. waa léegi kon juk leen boo xewlu ndekki maa ngi nii yéenay borom. mais nag tey moom par galanterie dama ñaanal. na soxna yi toog mat les messieurs ñu servir leen bon li ngeen bëgg ñu defal leen. comme ñoom ñoo ñuy defal petit déjeuner au lit di ñu taajal añ. tey nag ci bisu Saint-Valentin bi nañ leen taajal ndekki nag. man père famille laa bëgg. doo ndekki rek. Bombe qu'est-ce que tu vois. nga bëgg rek laa bëgg jaay jaata. Sénégal dafa am lenn loo xam ne moo ñu boole mooy Sénégal ñëpp a bëggante te bëggeel boobu noonu day feeñ xam nga des fois couple dinañ nekk ci période boo xam ne non du neex dina xaw a metti waaye boo leen gisee seen mborom yi di dund seen bëggeel da leen di fàttali seen bos loolu moom franchement te ñoo ngi koy gis ci yéen. lii olof Njaay naan loo xaarul ci naaj bi kër gi du la fa fekk nit boo ko jëlee kër ndeyam indi ko li nga yaakaar ci àdduna muy sa ndono ci moom moo la war a jóge kon ànd da ngeen a ànd xamu leen fu ngeen jëm kon na rafet parce que xam nga tey couple Yassira jëkkëram xale la mënul dem di liggéey yor xaalisam ñëw bàyyi les 1 milliard de femmes yi nekk dans le monde ne Yassira laa bëgg mooy kon dëgg la ci moom parce que xaarul ci Yassira dara yaa ngi comprendre ak fi mu jaar ak moom ak ni mu def ba jot ko kon bu Yassira ñëwee xool ne Yassira elle est issue d'une grande famille mais bu ñëwee xool moom ak jëkkëram la Yassira bu góorgóorlu tuuti elle peut s'en sortir parce que tegul mbana Yassira yaayam da daan teg mbana moom tegul mbana maamam da daan teg mbana tegul mbana kon bu ko jëkkëram yombal la leen lépp indil ko lépp bëgg a ànd ak moom ci ngor bu góorgóorlu tuuti rek elle peut s'en sortir. madame bi d'accord ngeen di loolu. waaw bon oui bu baax. je pense que sama koppar yëpp jox naa ko grand bi. merci. bul jox leen. bu desoon la ci. déjà nous a battu s'il te plaît. waxtaan yi de neex na lool te am na solo. mais nañu jublu ci ndekki li ndax kat challenge du jour baa ngi xaar. te journée bi metti na. Ah oui. Bon appétit à tout le monde. Mes chers. su ma nekk ci baayu xam nga comme gars yi ni ñu koy duddee bon c'est l'amour quoi c'est beau la vie tout est amour mais comme gars yi ni ñuy dundee kase bi tu vois nekk ci préparation bi mais nangul ni léegi joli cœur nga da ngay dund Saint-Valentin. Bah j'ai toujours été un joli cœur. En général les gens ils sont trop focus sur cette fête en fait mais l'amour ça se fait tous les jours. Moi si c'était encore la Saint-Ablaye peut-être mais déjà non mais attends Valentin moi j'ai des Valentins dans ma famille je suis blanche sincèrement non pour moi c'est des trucs importés de l'Occident donc qu'à garder ça là-bas voilà ça c'est dit je rêvais de pouvoir dire ça un jour à la caméra Saint-Ablaye ginnaaw ndekki bu romantique bii ak waxtaan bu am solo bu suñu couple yi am ci mbëggeel nañu jàll ci challenge Saint-Valentin bi tey nag jigéen ñi ñoo nar a dem dugg ci marché recette bi leen suñu chef bi bindal waaye li ci gën a neex mooy
bu ñu demee marché ba dellu si seen jëkkër yi ñoo nar a togg tey laay lay la laa fii daal tey mu neex. c'est une personne bu nekk dans le showbiz ngeen ànd 28 ans ñaar fukki at ak juróom-ñett du benn fan. kii dootul sama jabar sama xarit la c'est ma sœur sama doom la mais sama yaay la. ma koy tàgg ak di ko way moom miin na ci man loolu parce que fi ma toll moo tax ndax day xale ñu jox ma ko mu muñal ma déggal ma moom tax na kenn xamul lu ma am kenn xamul lu ma ñàkk. Le processus du mariage a été long, très long. Il fallait travailler son papa. Je suis allé à Conakry, mais là, pour moi, c'est 2 ou 3 familles comme ici. Moi, je me suis retrouvé avec 32 familles. Et je faisais des distances de 400-500 km. Une dinguerie. jamono ji xale yi laa bëgg ci boppam ñu fonk li ñu yor fonk li nga xam ne doon koo wër ba gis ko ñoom laay dolli pour wax leen ne àddina dafa gàtt te sëy faaw mu metti bu nu xoolee ci sunu yaay yi ñoom Soda Mama fi nu jaar ku fa jaarul xamoo sëy. diwlin. ah diwlin. waaw pour nag. non pas pour diw de. ndugg marché Yaasira jar na milliard. waaw kay suñ jongo ma yaa ngi waajal dellu si nag ndax seen alaaji mën a jël relais bi waaye nag toujours ci Saint-Valentin bi nañ dem déglu seen témoignage jëkkër yi ndax ñu delloo njukkal seeni soxna. day xale ñu jox ma ko mu muñal ma déggal ma. fleur de mon cœur racine de ma vie Mati Bombelita chérie je t'aime beaucoup. waaw moom nag xam nga moom bambara la malien la quoi te may na ma papaam may ma yaayam moo tax dama koy tàgg ci dengoñ mi ci ngaraaf rek yirim deela mi ci làmbaay moom maam ju mu am cheikh la chef la vraiment. Un jour je suis venue chez lui une nuit genre comme que moi je m'habille tout le temps en mode un peu sexy ma ñëw fa guddi bu fekk dama amoon tournage ma ñëw ruus naa nag ndax li ma sol ma romb rek salaamaaleykum dugg fërëx mère bi nekkate déggul salaamaaleykum bi mi ngi naan xale bu wow bët bii dugg si biir kër gi sama kër te nuyu ma kan la mère bi jékki-jékki ñu toog lu yàgg mu ñëw fëgg si studio bi ma toog tiit ma ne damay génn affronter wala ma toog finalement woowu ma moom mu gérer situation bi dugg yow lan nga fekk si buntu kër gi bi ngay dugg ma ne ko genre sa yaay laa fekk ak benn pas mu ne ma est-ce que nuyoo naa kay mais genre après c'est mes potes quoi mes beaux-parents. Le jour où elle a rencontré ma mère, c'était pas prévu. Donc on était allé pour un travail et en revenant, je devais récupérer quelque chose chez moi. Et devant la porte, ma mère est sortie. Quand ma mère est sortie, et elle l'a vu. Donc j'étais coincé, je ne savais pas quoi faire. En plus j'avais une mini-jupe et j'avais des locks. Je lui ai dit, bon, écoute, je vais te présenter ma mère. Elle sort et je lui ai dit, maman, voici Yassira, voici maman. Et ma mère a fait comme ça, comme une vraie Sénégalaise. Ça va? Ku ci bëgg sa kër neex na nga jël sa jabar def ko sa xarit ku ci bëgg sa kër neex na nga jël sa jabar def ko sa xarit góor bul fen sa jabar bu ko nëbbatu def ko sa xarit del partager ak moom lépp gis nga bu défendre jotee il sera mooy doon avocat bi njëkk ci yow te bis bu confiance boobu amee ba mbëggeel dugg non bu la neexee sax resté ci koñ bi di ko toj mais sa xarit lay doon. comme niñ leen ko waxee woon jigéen ñi ñoo dem duggi waaye góor yi ñoo nar a dugg ci waañ bi kon premier face à face bi
ça va réunir Yassira et Djibi contre Lena et Dame. Let's go crazy! tey ci suba soxna yi demoon nañ marché. ba ndugg ba pare. def yëfu jigéen. def yëfu jigéen. léegi la suite de la surprise de Madame Cissé mooy que góor yi ñoo war a togg, n'est-ce pas? góor yi dañuy dugg waañ tey. on a dit spéciale journée Saint-Valentin. góor ñi dañuy bégal jigéen. ça n'exclut pas le fait que jigéen ñi aussi dinañ bégal góor ñi mais ultérieurement. Ça présage de très bonnes choses. D'excellentes choses. D'accord. Mais léegi lu muy demee qu'est-ce qu'on va faire? On les appelle? D'abord, on va inviter nos couples. D'abord, on aura le couple Dia. Monsieur et Madame Dia, s'il vous plaît. Yassira, Djibril. Et le couple Dia. Aujourd'hui, c'est fun, ne vous prenez pas la tête. Il n'y a pas de koppar en jeu, comme on vous l'a dit ce matin. Du ngeen ñàkk xaalis, du ngeen miser dara. Mais dina am épreuve pour les hommes. Tey Saint-Valentin la, on va faire les choses un peu différemment. Tey yéenay dugg waañ. lii dem si waañ rek la bul jaaxle du lu metti c'est pas diable te madame dina la assister léegi dina am benn particularité la particularité sera que vous allez faire la cuisine mais avec des casques et une musique à fond da ngeen di déglu musique à fond léegi madame dina communiquer ak yéen pour expliquer leen recette bi madame lañ koy jox mi ngi nii Mayor madame moo leen di expliquer yéen a xam nag comment vous allez communiquer peut-être en langage des signes je sais pas comment vous allez vous débrouiller voilà mime signe tout ça mais vous devrez expliquer à vos maris comment préparer la recette sans sortir un son de votre bouche et sans qu'ils l'entendent parce qu'il aura vraiment la musique à fond donc recette bi ngeen war a togg tey les Dia, ils sont dans leur univers. Non, Khadim Mbaye, c'est une stratège. On va pas perdre de temps, on va tout de suite commencer l'épreuve. Messieurs, à vos tables. Et mesdames, là. Juste en face. Juste de en vos face. maris. 3, 2, 1. Allez, top départ. Oh, ok. Si. Waxal olof. J'avais du Wally Seck à fond dans la caisse et du coup j'entendais pas ma femme mais j'arrivais à comprendre ce qu'elle voulait me dire. C'est du sel. Changez pour le moment. Waxal beneen. C'était chaud parce que déjà son bu ñu ma tegaloon. son bu neex la nag mais moom ay problème mu nopp fan yi quoi donc cas-cas bi aigu bi dafa bëri woon trop après à un moment début bi xawoon na compliqué mais rattrapé wu naa ko. entre parenthèses cas-cas bi dafa bëri woon parce que mbalax la. ñoo avancé. mais loolu mooy Oh oui, là, là. Xorom mooy nii. waaw ma def si lépp lépp ak la. Yassira, tu peux parler hein, vu qu'il t'entend pas. Ouais. Non, tu baisses la voix. Tu peux mimer. Oui, là le mur. Je mets dedans. Sama loxo yi.
Mais faut moi raxasoo. Ah ok. Oui, ils peuvent parler, oui. Mais ils n'entendent pas. Voilà. Léegi. Oh. Après. Temps bi ça joue. Rapidité bi ça joue. Aha, léegi. Seul va compter le goût. Gaawal. Bon. Non, Yassira, comme chef d'orchestre. Non, le sel est là. J'aime leur façon de communiquer. Tu as vu, hein? Ah, ça du casse. Après, c'est supposé être quoi, une pâte c'est... Ok. N'oubliez pas, vous pouvez lire les étapes de la recette pour que ceux qui regardent puissent savoir de quoi il s'agit. Ah. Encore de la farine. Ah. Là, on voit que tu as envie de jumper et de passer là-bas. J'apprends en même temps. Ah ouais, mu ngi fa de. Encore. moom dafa mel ni daa tayal ci togg bi de. Tu as encore besoin de farine? Encore? Léegi. Tu as ce qu'il faut. Attends, je vous aide. Non, chérie, pas de gagner. Fan ngeen tollu? ñun de lañ ñu pare suñu pot taxaw na. Ok. Mais qui pose la... Ah, yow lii metti na de. Leena fan lan moo ko dese? Déjà, dafa war a jël pâte bi def ko plat bi. Et puis nee na ko neel tàcc. waaw. Est-ce que du jublu si loolu wala? Tu veux qu'il fasse quoi? Amagul texture bi. Est-ce que... D'accord. Il était très concentré, mais j'ai dû faire des danses, des vas-y, remue et tout. Franchement, c'était rafraîchissant. Donc, c'est yaa ngi raté lu neex. yaa ngi raté lu neex fu mu toll nii. On sait déjà que Kële am na habitude du togg. Ah. Waaw. Non, mais regarde comment c'est beau. Non, il est à l'aise. Il y a pas photo. Bon, Lena est en train de me tuer ici. Lamelle fine ou bien en carré. Ah, d'accord. Ah, tu as mis trop d'eau? Non, depuis le départ, tu as mis trop d'eau. Non, là, il appuie.
léegi lu muy def ak huile d'olive bi. non chérie sa challenge bi jar na 14 milliards. lii amatul. Bravo dame, il a enfin fini sa pâte. Tandis que Djibi de mi ngi ci ba léegi. En tout cas gagné gum nañ daal ci préparation. ci préparation non ñoom tamit pare nañ pratiquement. Enfourné. Enfourné non non waa pare nañ préparation bi mën na je pense que mën na dindi. def ngeen ñëpp dugal ci four bi rek a des. waaw. ok. Faut pas prêter attention. Da ngay déconcentré bu ko faale. Il veut te faire perdre du temps. Vas-y. Il y a tout. C'est bon. C'est vraiment un exercice assez particulier dans la mesure où ça montre et tu ressens l'effet fusionnel que tu peux avoir avec ta femme. Même si vous ne parlez pas, vous arrivez à vous comprendre. En tout cas, sama présentation bi nice woon na xam nga dagg naa légumes yi defar naa kii bi farine bi. nga métti nag. ak ingrédients yi ci dem présentation bi daal nice na quoi xaw ma nag après. kaay la ñu dem xooli verdict bi xool ko dàqale togg. Merci yéen dañuy jàppale. Ça c'est monsieur et madame. En toute suite logique dañuy délibérer ci concours bi fi am sànq entre couple Dieng ak couple Dia. Vous avez tous les deux assuré hein. Ne vous en faites pas. Comme ça, je vais ramener ce qu'il faut. waaw tàngaa la sànq nga ne lan la wan defaroon sax. kan la. wan. pas celle du Dieng moom maa defaroon kii bi. non maa defoon bu kii pizza bi pizza nga defaroon. ah moom pizza la mais avant toute chose j'aimerais préciser que li tax tey couple Ndiaye Cheikh ak Bombé nekkuñu fii c'est parce que dañu am benn urgence je pense qu'après ils vont revenir là-dessus. Normalement couple Thioune ak couple Ndiaye ñoo waroon affronté wu mais vu que ñoom dañu absenté yéen tey yéenay nekk suñuy juge supplémentaire même si délibéré nañ ba pare mais dañ leen di bàyyi ngeen déguster en compagnie de notre spécial invité bi ngeen xamante ne mooy borom Stamipol laa koy woowee moom bu ñëwee elle va se présenter toute seule donc on va accueillir comme il se doit comme ni ñu ko tàmmee di def Amina. Bonsoir. Bonsoir Amina. Bienvenue à la Villa Saraba. Installe-toi. Je peux? Merci beaucoup. Amina, elle est trop bien. Madame Thiam. Et puis Amina, tu auras le plaisir de déguster ces voilà, deux plats, ces deux plats faits par nos deux couples ici présents. Et vas-y, hein, en toute objectivité, tu nous dis ce que tu en penses. Lii moom ban plat la. Ana ñu ko togg peut-être. Focaccia au trio de poivrons, un truc comme ça. Donc Père Samy. Ça c'est Wow. une omelette. On est désolé. Ça c'est une omelette au thon. Bismillah. C'est clair. Vous avez goûté aux deux, j'espère. Hein? Bien sûr, Léna nous a servi un bout de son truc là. En tout cas, le premier, il est très bon. On sent qu'il y a le fond. Il est très bien passé en tout cas. C'est un gâteau ou c'est une focaccia? Pour moi, je vais attaquer la deuxième pour voir. En tout cas, la première est très bonne. Monsieur Dia, nan ngeen gisee li ngeen defar ak seen morom defar. Pour juste voir benn affaire que
je pense que Dame a le mérite. Moi aussi, je pense qu'elle a le mérite. Parce que nous sommes di dugg si waay bu bari waaye suñu jabar yi dimbali nañ ñu waxuñu mais seen geste ñu doon def leeroon na et wane na ni am nañ complicité peut-être dinañ tooñante neex na neexul mais man bu ma gagné baax na su ma perdre xam naa ne aussi sama jabar dimbali et su ma gagné lu ma gagné doo koy xar ñaar jox Léna jël beneen partie bi jox parce que suñu bopp ñu génnee ci affaire bi ce qu'on en a tiré comme leçon c'est que vraiment complicité am na solo ci tout parce que bu ngeen amul woon complicité mënoon ngeen communiquer fii ba suba vous n'allez pas vous comprendre donc c'est une leçon hein. Communication. L'objectif de ça c'était pas gagner ou le perdre mais c'était ça et comme comprendre ngeen correct donc je pense que le but est atteint donc sans plus tarder on va commencer waxtaan bi. Présentation bi daal nice la quoi xaw ma nag après nan la ko gars yi jugé ñii nee nañ neex na ñii nee nañ nii la. C'est la vie daal chacun son goût. Moi j'ai forcé un peu sur quand j'étais en train de faire la pâte de farine. J'ai mis un peu beaucoup d'eau, on va dire. Retardé, je crois que ça a des effets sur la cuisson. C'est peut-être moi qui t'ai dit trop de mettre de l'eau. Parce que ta pâte, elle était bien, tu l'as bien fait. Mais ouais, non, c'est à refaire. Franchement, super expérience. Moi, j'ai aimé les deux. Non, du ñaaw dama koy rafetal ba mu rafet. Dafay continuer rafet ba fin bi. Tranquillement les Indiens. J'ai adoré en tout cas le visuel. Deuxième bi tamit, c'était très dur à couper. Mais je pense que c'est la meilleure. Mais moi je pense que... Et pourtant, le dernier à finir a remporté la compétition. Félicitations à Djibi ci victoire bi. Waa mais Djibi yow ndekete cordon bleu nga hein? Mais aussi félicitations. Mais Dame n'a pas démérité, sincèrement. Non. Et tu lui as bien expliqué, franchement, je te le concède. Victoire, comme une victoire. Donc je t'ai fait un bisou, je vais faire aussi un bisou. À qui? À Lène. Là, je suis pas d'accord. Non, mais là, je suis ça, c'est très beau. Très beau. Fais la guerre. Non, mais lui, c'est magnifique. Non, ça fait 2 fois. te jeexagul de couple si c'est pareegul ci surprise de Saint-Valentin bi. Ils ont décidé de faire monter la température ak benn invité bu doy waar. maa ngi leen di nuyu di kontaan torop ci invitation bi ma ñëw fekk leen fii Villa Saraba li ma gën a neex man ci waxtaan c'est que dañoo am ñaari génération donc ba fekk génération bu ndaw bi fekk génération bi ñu jiitu mu mën leen jàngal mu mën ñoo jàngal lu bëri ñu mën cee jàng lu bëri. J'espère que tu comprends ce que je dis. bu baax kon jeex na ma def ko ci olof rek mu dem noonu waaw ñu toj yax bi ñun Stammy Paul ñun ñooy xorom ci biir néeg ñun loolu la ñuy tuddee suñu bopp ndax ñun dañoo ñëw pour jàppale couple yi pour que néeg bi gën a neex damaa ñëw pour spécialement góor ñi ndax xam naa ni fi mu nekk nii tonton Samy Saint-Valentin da nga koy wax xale yi ñun dañoo yàgg jaaru xàmme nañ fourni bu boy ak bu boyul moo tax nag tey ma bëggoon rek toog ak góor ñi 5 minutes waxtaan bu gàtt bu gaaw rek ma wan leen affaire yi nga xamante ni ci guddi Saint-Valentin man yéen laa bëgg ngeen gagné ndax man yéen laa fi nekkal ndax ñoom dañoo pare seen ay armes ba nëbbu ko di leen xaar nii. te ma laa bàyyi góor ñi. déedéet bàyyi rek mu abal ma la. moom na ma la abal tuuti la. En plus, il y avait Stammy Paul, je crois, c'était pour les hommes. On va bien les préparer, mais on verra bien. Ay bombe atomique. da ngeen di dem teer da ngeen mais wuy ma li may defar yéen yéen a siy gis neex bi di. merci beaucoup. kon man ngaa la am na say jarbaat ak say rak. waaw. Je peux pas dire grand chose, elle m'a chassée.
donc tey surprise bi ma leen indil bu ngeen sëggee seen suufu chaise yi ku si nekk am na benn boîte bu ma la indil donc ma leen doon wax pour ngeen sëgg jël boîte yi si suuf man sax damay jëlaale. kon de xanaa loolu ay surprise la fils. ay surprise la. ndeysaan te boîte bi ñu ngi ci bind sax. Samy Paul. waaw bii Samy Paul. dëgg la léegi ma leen di wax ma leen di kii pour ngeen ubbi comme ça ñu découvrir ndoo produit yi ñu leen indil donc produit yi pour guddi Saint-Valentin la bu ngeen ubbiwee donc moo tax tey sax box bi ma def ko mu tuuti pour que ma bañ leen a sonal bañ leen a diisal donc c'est juste un petit geste boo xamante ni dañ koy defal madame du loo xamante ni day metti mais vous allez prendre du plaisir et votre partenaire aussi va prendre du plaisir. Ah Djibril de il est visiblement mal à l'aise dans la conversation alors que Père Samy moom mi ngi ñuy bëgg a rey. benn ngi nii ma téye de. bii mooy gaynde gi ba su Saint-Valentin ci suba nga koy pare. loolu. xam nga moom boo si doolee gaynde baa du tar. day gën a neex xam nga li neex ci gaynde gi sax Samy la tudd Samy Paul. Samy gaynde gi Samy rek la mënoon a tudd. waaw loo ci def. Ginger. Petit cola. oh. clou de girofle. loolu assassin la. déedéet. lu mu fa fekk da koy rey. da koy rey mu dee. lii bu ngeen ko ubbiwee benn sachet de thé la moo ci nekk. waaw. da ngeen di koy jël 2 heures avant ngeen di dugg si kër gi ndox bu tàng rek ngeen ci sotti xaar tuuti. infusion nga naan ko infusion. Sincèrement, j'ai beaucoup appris parce que je suis quelqu'un qui est j'aime pas les aphrodisiaques, j'aime pas les médicaments, surtout quand il s'agit de ces genres de choses que j'aime pas trop parler. am na benn pot bu mel nii. mooy bii ñun ñëpp bokkuñu ay couleur ndax ku nekk dama la defaral sa goût. tonton Samy yow fruit de la passion nga yor monsieur Dia yow curaçao nga yore menthe fraîche menthe bu fraîche. donc ay goûts yu différents la yoo xam ne dañ leen ko indil c'est toujours dans le but de faire plaisir à votre compagnon à votre dame. waaw parce que ñoom dañuy bëgg qu'on leur fasse plaisir. mais jox nañ ma kii quoi jox nañ ma directive yeeg yooyu noonu ah day gën a fubal affaire bi xam nga gaynde moom boo ci yokkee gaynde moom damay ragal àll bi xaw a kii daal xaw a yëngu. donc beneen bi maa ngi leen indil benn bool mën ngeen ko génne ak benn toile à l'intérieur. donc mën ngeen lire li ñu bind ci toile bi. Drap de massage. Drap de massage. Mais elle a eu une approche très professionnelle et très soignée. Et elle choisissait ses mots, elle faisait comprendre que maintenant, pour séduire, c'est pas que la femme qui doit séduire, l'homme aussi. Il faut savoir que marque li ngeen di gis ci boîte bi yëpp. marque c'est une marque sénégalaise. C'est des produits 100% sénégalais. Gel made in Sénégal la mu am ay propriétés yu baax ci yaram déjà bu ko commencé wee moom mu maase la yéen ñaar ñëpp di ngeen sentir les bienfaits. Il y a de l'aloe vera am na menthe am na chia donc c'est des ay kii la vertu yoo xamante ne dafa baax ci yaram. kon jarbaat Samy Paul dafa indi woon juróom démb. démb la dekkil naturellement indiwaat ko tey kon jaaraama démb. waaw waaye jaaraama it Samy Paul. merci beaucoup en tout cas kontaan naa trop. ah xam nga affaire yi moom. yokk doole gi. ok. jigéenu lamp seen kaayatal maay seen rakki su kay seen a ngeeyatal ma. Pena tey kontaan naa trop ci indi la ci place bu yanj bi barab bu neex a xool bi jàkkaarloog sa xar kanam gu tedd gi di la xool sama xol di sedd ci bésu mbégte gi nga xamante ni mooy bésu Saint-Valentin nga xam ni mën naa ni ñi xamul mbëggeel sax ñoo koy jël rek dara jaale ko bésu mbëggeel waaye sama diggante yow chaque jour mbëggeel ak ci feeñ. mais xam nga bëgg nag foo dégg nit def ko. xam nga ne kooku sonn na. foo déggee ñun la diw daa bëgg diw.
moo ngi bëgg a dee xam nga lan moo neex bëggante parce que ñaari nit ñi bëggante kenn waru cee def sa morom dara lu ko naqari ba muy am jeexi jaaxaw daf ni ko bëgg gi ma la bëgg dafa sëmbërtël nag boo koy tekki ci baatu olof da nga naan rek tey jii puso boo xam da nga ko dugal ci géej ci wala ci teen munoo koo jeex ba gis ko te bët du ci tege bu fekkoon des ni bëgg gi ma la bëgg am na fu mu commencé loolu nit ñi di gis waaye fi mu yem kenn du ko gis loolu mooy sëmbërtël gi daf may fàttali rek bis bi nga xamante ni moom la ñu njëkk a gisante man ak yow keroog lu jóge ci man bombe lita loolu dootu ñëwati mukk loolu moo tax mënumaa gis ni da nga may tooñ wala da nga may def lu ma naqari bu fekkoon des ni yaa ngi koy def sax duma ko gis ndax bés boobu laay fàttaliku man de xam naa ni yaa gën ci man moo tax mënuma laa weccoog benn jigéen. Paa li nga wax neex na li nga wax moom neex na trop. yéex laa xam laay jooy waaye bi ma la xamee léegi ndax góor gu baax la góor gu yërëm jigéen bu bëgg lu ma neex doo ma sonal fatoo ma doo dóor doo saaga te loo am jox ma xam nga ne nag ni ma mel nii bari na sama moroom yoo xam ne meluñu ko bu ñu xasee ba am doom dañ leen di abandonné dootuñu leen faale dootuñu leen lijjanti waaye yére bu baax nga jëndal ma greffage nga jox ma or nga takkal ma su ma génnee xale yu góor yi naan ma xale bu 18 ans bii kan la may leen damaa nekk ci loxo de waaye aw ma 18 ans. sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay moo doon ngénteel taaw doon ko def tuyaar doon neex trop ñu assisté ko moo taxoon ñu benn instant ñu daw waaye dikkaat. Et on arrive au dernier acte de cette magnifique journée. Et pour finir en beauté, Borom Villa Sarabayi ont préparé une soirée particulière à nos couples sous le thème de l'amour. Waouh, mbëggeel dafa xew. Chers amis de la Villa Saraba, kontaan naa trop ci di leen dalal fii. Sànq madame Cissé waxoon na leen ne ñoo ngi leen di préparer surprise bu rëy, surprise bu mag. Surprise bi nag moo ngi nii. On a le plaisir d'inviter ce soir à la Villa un artiste hors pair, un talent qu'on ne présente plus, un jeune qui a su marquer par sa voix, par son originalité. Donc pour cette soirée de Saint-Valentin, pour yéen ñi bëggante ci biir Villa Saraba, je vous prie d'accueillir H The Best. Bonsoir tout le monde. Naka ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm. Yéen a ngi cool. Aja ñu dem. Yes. waaye xel xalaatu ko ëllëgee jaar jaar la sama xol yëgoon na ko mu ñëw xel xalaatam ba xol yëgee sama xol la nit ak jëmam jë dara xaju saa yu ma yeewoo yow laay bëgg a njëkk a xool su ma yeewoo yow laa bëgg a njëkk a xool fajar su ma yeewoo yow laa bëgg a jàkkaarloo dénk naa la guddi
fanaan yaakaar ci yow gént naa la guddi gi yëpp ndax fajar yow laay jàkkaarloo bëggeelam xel xalaat la xol yeyeeg la nit ak jëmam ja dara xaju fa xel xalaat la xalaatam ba xol yeyeeg la nit ak jëmam ja dara xaju nit nag ak jëmmam ja dara fa xajul gestu woo ma déglu woo ma bam lay laaj lu xew gisuloo ma te gisoon naa ni danga réer ma lay jéem dama foog ni tayiloo ko ndax mbëggeel defoon naa ni dinga changé balaa maa dem àndandoo bi si jamono ji ma xaar ba beneen xarit woo ma yee ma su fekkee may nelaw fu ñu toll kan ngay wóolu ku dul sa xel balaa maa dem naa la wax ni am naa cofeel bi ma am si yow wan naa ni doo ko yëg wallaay dëng ma mi ba doo ma yëg ba ma ngay dem gestu woo ma xoluloo ma yow xoluloo ma falewuloo ma toppatoo ma yow batagadaay na gestu woo ma lijjanti woo ma yow lijjanti woo ma falewuloo ma toppatoo ma yow batagadaay na gadaay fu sori gadaay ndax coow lee gadaay dama am surprise bu yéen dama am ngan di invité boo xamante ne man ak moom dañ fay ànd mi ngi tudd Mr Aubrey Daman dama bëgg ngeen tàccul ma Aubrey Daman yes Mr Aubrey Daman moo nekk seen surprise gannaaw ba mu nekkee surprise bi man ma defaat ko muy surprise fale wuloo ma toppatoo ma yow ba tax gàddaay na I know something's wrong. Doomu yaay ma fàtte wuloo ma woote naate wuyuloo. 'Cause I know something's wrong. I know something's wrong. maa ngi dox ak tànku ne ci naaj bu tàng lool maa ngi mar naan ndox jafe lool. I know something's wrong. Kile del sama xay sama doomu yaay fi ma tollu weena bile doomu yaay jël si ma
sama fi ma tollu wena ba mere woo ma doomu yaay jël si ma ba mere woo xarit sama doomu yaay jël si ma ba fàtte woo ma doomu yaay jël si ma man ba fàtte woo ma su jant sooy timis maase ku la yóbbaale na guddi xaaj na fajar waaj na ëllëg soraale rëccu wees na jëfam feeñ na ko koy digaaleel lu dul yàlla ne la yéen a nekk la si fanaane su jant sooy timis maase ku la yóbbaale na guddi xaaj na fajar waaj na ëllëg soraale rëccu wees na jëfam feeñ na ko koy digaaleel lu dul yàlla ne la Merci beaucoup. Merci. C'était Arc de Best et Mr. Obridaman. waaye yéen mère Ngalla wéet na di tout le monde a remarqué l'absence de Samy Thioune waa mais père Samy fu mu nekk. macha allah dafa yor liggéey boo xamante ni fu ñu ko woo day dem vraiment am na nag lu ma manqué mais Saint-Valentin bi nag ma sañoon nag maa ngi moom dañuy dend mais nag yoon yemul ci benn. di ko may tous les amoureux du monde entier ak nos beaux couples qui sont là ce soir parmi nous. Ja tukulóor ja maa ngi leen di nuyoo bëggeel ni la neexee lool tax yenn saay ma di la xool sama mbëggeel ci yow ana ñi sant Njaay ñi toog ana ñi sant Jeeng te toog ana ñi sant Cuun ana ñi sant Jaar te toog mbëggeel yàlla moo leen boole su guddi gi xaaje ba ñëppi nelaw samay bët fanaane xool baby du ma nelaw ndax yow. Dédicace à tous les couples qui sont là ce soir parmi nous. Oh. Hey, oh, yeah. Bojeko del vale te bo amei te munko del maye Bojeko del vale bo amei te munko del maye yaa ngi ci kaw xalaatal ñi ci suuf because tomorrow it's another day bu am tax nga fàtte ki nga doonoo waaye bu ñàkk tax nga bàyyi sa loxo ab góor yàlla ngay doon royal ci maam Cheikh Fall ñoom dinañ la xas dinañu la faxasal waay bu leen faale ab yaay Fall ngay doon royal ci maam bu sobaali waaw dinañu la xas dinañu la faxasal waay bu leen faale kon boo jekkoo
del maye boje bo ame merci beaucoup jërëjëf. Le pardon qui est nécessaire dans un couple. C'est tout. bëgg naa la suma la xoolee sama bopp lay gisaale ndax oh love younger hey walking out hey ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ci sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life ci sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life su ma yàlla bëggee wax leen ko na ma bàyyi ak yow ndax ku mel ni yow amatul ci àdduna sama xol laa la def bëgg dëgg laa la def te duma sóoraale benn noon ndax yow yaay sama life ci sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ku la faalewul man mi ma lay faale dinaa doon sa seetu ku la xool man lay gisaale jaay jaat sa njaay way naa leen seen bëggeel neex na ma lool cuun ngaali maana mel muuse jëng jëng saala way naa sama doomu yaay waaw waaw bëggeel ñi la neexee lool waaw waaw su guddi gi xaaje ba ñëppi nelaw samay bët fanaane xool baby du ma nelaw maa ngi xalaat yow I love you so much and I'm still loving you until I die I will love. Merci beaucoup jërë ngeen dafa am woy wu ñu woy tuddee ko Biddéew et je rends hommage à toutes les femmes du monde entier nee naa biddéew mooy jigéen te jigéen mooy leeraay bi leeral mboolem doomu aadama biddéew bi leeral sunu yoon ñun góor yàlla yi so je dédie cette chanson à toutes les femmes du monde. Oh biddéew star my life go some highs and some lows I know
J'en profite aussi pour rendre hommage à mon musicien Mr Davis, merci beaucoup. Yeah. So yow mi sa mbëggeel lay leeral sama yoon yow mi sa mbëggeel lay leeral sama yoon ak sil ñu àndandoo àndandoo ci asamaan sa mbëggeel li biddew bi leeral sama yoon jigéen a indi leer oh leeraay ci àdduna sa mbëggeel li biddew hey hey bi leeral sama yoon yow mi sa mbëggeel li leeral sama yoon yow mi sa mbëggeel li leeral sama yoon jigéen li leeral ni leeraayu asamaan sa mbëggeel li leeral jigéen li leeral ni leeraayu asamaan sa mbëggeel li leeral sama yoon yow mi sa mbëggeel li leeral sama yoon yow mi sa mbëggeel li leeral sama yoon li nga bëgg loolu laa bëgg li nga wax loolu laa wax su guddee fa ngay fanaan foofu laay fanaan yow mi sa mbëggeel li leeral sama yoon tàccu leen waay sa mbëggeel li leeral sama yoon yow mi sa mbëggeel li leeral sama yoon leeraay gi jógee ci asamaan jigéen yaa ko findee sunu maam bu subaali maam ndate yàlla sunu waay sunu maam yow mi sa mbëggeel li leeral sama yoon I love you so much. Hey, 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 hey. I love you so much. I love you. Kula tooñ na ma kula laal kuy laal ma dem ba sawar ga ca daayaan des kuy laal dar say kuy laal sama doom ayo beyo su mbëggeel li leeral sama yoon. Merci beaucoup jërë ngeen jëf, c'était un grand plaisir d'être là. Merci beaucoup et nous vous donnons rendez-vous très prochainement et bonne fête. Pour nous qui n'avons pas l'habitude de fêter la Saint-Valentin, c'était quand même une journée particulière. C'est pas une compétition, c'est
c'est des purs moments de bonheur en fait qu'on vient partager dans la villa. xanaa kontaan bëgg lool vraiment ci ñëw Villa Saraba xamante bu bees dooleeku fi. macha allah bis bi moom bis dàq ko daal. ni ko découvrir moom vraiment bet am naa surprise bu rëy façon challenge bu ne xalaat naa ko tey sama yéene moom laa fiy fekk nit ñëw fekk fi leneen nit ñëw fekk fi soirée bu neex vraiment mu neex trop. des chansons d'amour yu neex yoo xam ne wax dëgg yàlla sedd na xol ci ñu jàkkaarloo ak woykat mu koy woy jëmale ko ci ñi nga xam dañoo bëggante. On a un beau ciel ce soir. Je te promets. Faut dire que ce villa c'est paisible. Hein? Ah, ça, c'est rien de le dire, hein, franchement. Je ne la quitterai pour rien au monde. Et moi donc? Oserais-tu la quitter sans moi d'ailleurs? Jamais. Et regarde ta mauvais toc. Quelle bonne raison de rester. Mais dis-moi, tu penses quoi en fait de comment ça évolue avec les couples? Ça va, ils y vont chacun à leur rythme. Hein? Bokkuñu rythme, bokkuñu génération, c'est normal. Compétition beeg yooyu yëpp c'est bien beau mais dem nañ bu miinante ñoom ñëpp xam nga. Mais il faudra quand même que moi mieux dem. Ouais, c'est malheureusement c'est la partie triste de la chose. Mais je sens qu'ils ont envie de profiter d'elle pendant qu'ils sont là. Xam nga yow sa xol dafa rafet. Je sais que si soo mënoon tu les garderais tous et toutes. Dafa leer parce que je sais que je suis pas la seule d'ailleurs. Xam nga tu t'attaches à leur personnalité. Li ñuy différent ñoom ñëpp chacun ils sont très attachants donc doo bëgg séparer wu kii bàyyi kële. Ouais. Mais bon. On est obligé de suivre les règles mais profitons des moments présents, c'est le plus important. Ouais, tu as raison. Un vent d'amour a su souffler ce soir dans la Villa Saraba. te gis ngeen le couple ici c'est à su rendre une belle journée à nos couples. Eh oui ñaar ñii aka ñoo mën a teral gan bëggal nag dafa xew te dafa neex. Ils ont passé une belle journée et ils ont su renouveler leurs vœux vis-à-vis de ku ci nekk ki nga bëgganteel. waaw mbëggeel nag dafa neex parce que daf ñuy permettre ñu wax suñu sentiment ñu éprouver suñu bonheur ak suñu affection par rapport ak ki ñu nekkal. yemul foofu nag parce que man ak moom du kase compétition du kase xëccoo du kase xulo du kase ŋaayoo du kase def tout pour remporter cagnotte bi nga xamante ne moom la ñëpp di wër. C'est aussi du partage, c'est aussi de l'encouragement, c'est aussi tout ce qui s'est passé aujourd'hui sur la Villa Saraba. waaye nag pour ngeen bëgg seen couple préféré de ci villa bi il faut que ngeen continuer voter de numéro yaa ngi nii ci écran bi voter leen ci seen couple préféré pour ñu mën a continuer participer ci Villa Saraba. ayca nag nañ dem continuer suñu amour parce que man pareeguma ba tey.